yoonu waa kër dopage yooyu newul ci sunu làmb. ah bon mais làmb sport la kay. ak kaay waat léegi ma expliqué. waaw ma expliqué leen. làmb amul fédération internationale de lutte avec frappe ci àdduna bi gisoo ko fi. Sénégal rek la am. Sénégal rek la am. amul benn compétition internationale bu jëm ci bëre dóor bu dee lutte simple. Gréco lutte libre gréco-romaine. d'accord MMA xaw ma la MMA la MMA yooyu yëpp d'accord naa waaye lutte bii ñuy bëre mi ngi mel ni Japon yi seen bëre boobu ñuy bëre. mais est-ce que Japon yi seen bëre boobu ñuy bëre kenn dem na seet leen ndax doppewu nañu ñooñu boo leen xoolee sax xam ni ñoom danoo doppewu. parce que yaram du mel noonu. waaw c'est clair. yaram du mel noonu. est-ce que mus ngaa gis benn jour fédération internationale bi yor wàllu dopage mu dem Japon ni day testé ñooñu mais amul ñun ak ñoom benn lañu. ñun sport bi ñuy def amul fenn fii rek la am problème bi nag. mooy CNG bi yor làmb. waaw ci ay discipline am. dafa am lutte bu ñuy wax lutte avec frappe. waaw looloo leen ci dugal. waaw mais bu ma doon ñoom. dañuy jël lutte avec frappe wutal ko kuréel mu génne ko ci yooyu. parce que bokku ceeg benn dara. mais tant que lutte avec frappe mi ngi bokk ci ñooñu. dinañ ko testé. te mënuñu ko testé. bokku ci laalu ci dara. mais CNG moo jël moo bi seeni discipline dañ caa dugalaale lutte avec frappe mais ñi yu gérer dépage xam nañ ne du yàgg ba mu am fédération internationale de lutte avec frappe amul fenn ñun dong ñoo ko am. Sénégal rek ay def loolu. Sénégal dong la am kon pourquoi ñu ne testé mais ren sengeeñ dopage la. waaw. xabtal la de. mais xabtal dopage la. mais am na socc yoo xam ne sax da lay. soccu bien sûr Maodo am na socc yoo xam ne day yokk sa cawarte. mais yii ñuy jaay ci. da lay xabtal. yii ñuy jaay ci réseaux sociaux yi day yokk nguuraat day yokk loolu du dopage. loolu dopage la te genn wàll gi yëpp dañ koy naan. et puis am na yoo xam ne mbërë nga koy naan buy bëri mais loolu pour yokk doole la dopage la. waxuma leen ne danoo dem jënd ay comprimé pour dopé wu waaye ñun suñuy reen ak suñuy nangam. lépp dopage yooyu yëpp dafa am ay produits yu ci nekk. dafa am produit yu ci nekk dopage la.